لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci seen njàngum anglais tey sunu leçon bi ñu andi ci anglais maanaam li ñuy wax les pronoms personnels anglais naan ko personal pronouns maanaam naka la ñuy waxee man yow wala ñun wala ñoom naka la ngay wax ci anglais loolu bu ñu ko mënee moo ñu dimbali bu fekkee dañoo bëgg a conjuguer verbe bu mën doon ci anglais dañ koy soxla ak temps bu mën doon dañ koy soxla léegi bu ci njëkk mooy I bu dee moom mooy man I moom mooy man masalan I learn Arabic mooy damay jàng arab wala nga ne yes I leave tomorrow waaw man de suba laay dem beneen bi ci topp mooy you masalan you speak French yow de dangay wax français beneen bi ci topp mooy he fekk ne gi ngay waxal góor la ku fi nekkul he masalan he reads a book moom la dafay jàng ab téere bi ci topp mooy she booy wax loo koo xam ne si jigéen gu fi nekkul la she ngay wax she moom mooy elle maanaam daal masalan she is beautiful moom de dafa rafet masalan elle est belle innaha jamila wala hiya jamila beneen bi ci topp mooy it nag booy wax loo xam ne si maanaam bàyyi ma la wala loo xam ne si amul xel bu baa li ngay utiliser mooy it masalan yes it is my bike waaw loolu de moom de sama vélo la waaw sama vélo la bike moom mooy vélo beneen bi ci topp mooy we bu dee mooy ñun we masalan we are friends ñun de ay xarit lañ wala nga ne we like cats ñun de dañoo bëgg ay muus cat mooy muus beneen bi ci topp mooy you ba tey you bi tamit bu fekkee rek ngay waxal mbooloo lañ wala koo xam ne si maanaam pour le respect nga koy jox yooyu bu baax bi ngay wax mooy you masalan you are brothers yéen de ay mbokk ngeen maanaam ay mag rak yu góor you are brothers beneen bi ci topp mooy they bu bokkee wax da ngay dugal sa làmmiñ sa diggante bëñ yi boo defee nga daan ne they masalan they work together ñoom la dañuy liggéey maanaam dañuy bokk di liggéey wala nga ne they don't speak English ñoom de dégguñu anglais ñoom la duñu làkk anglais ok petit récap I you he she it we you they kon leen andiloon tey di leen jox dëgg daje ba beneen yoon balaa boobu nag ñu ngi fàttali leen pour ngeen abonné ci seen chaîne bi bu ko defee du ngeen raté benn vidéo ok thanks for watching see you next time inshallah لا يزال الخير حيا